mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bi mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ginnaaw biñ jiitalee ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalif général des Mourides noonu la ñuy def taftal ci Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi nga xam ne moo jiite Baye Fall yi mbokk yi tey le 3 mai 2024 ñoo ngi fii ci Guédé seet si jàmbaaru Serigne Touba boo xam ne mi ngi wuyoo ci turu Serigne Mame Thierno Mbodj di koo xam ne mi ngi bokk daayira Xidmatul Xadim daayira Xidmatul Xadim boobu nag boo ko déggee mooy kuréel gi nga xam ne si nii mooy seetal lépp lu wër jumaay Touba guddik ajuma gu ne tey la xidma dellusiwaat bëgg a dalal ki nga xam ne si nii moom mooy Serigne Mame Thierno Mbodj ñoo ngi fii nag ci buntu këram ci Guédé kon du ko defee Serigne Baye Djili dañuy ànd ak ñi nga xam ne si nii ñoom ñooy topp chaîne bu mag bii di Khidma TV ci émission bu mag bi teel a xidma ñu gis ki nga xam ne si nii moom mooy Serigne Mame Thierno Mbodj. waaw Baye Djili comme ni ma leen ko waxee ñoo ngi nii ci buntu kër ginnaaw bi ñu tasaleeg benn xale léegi mu joxoon ñu buntu kër gi kon du ko defee dañuy dugg ci biir néeg bi salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuh. ñu ngi tuub bu baax a baax Serigne Mame Thierno tey émission bi ñuy wax teel a xidma yow la dalal ginnaaw bi mu toogee as diir amut Serigne Mame Thierno. sama gars yéen mbett ngeen ma di ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax di leen jégalu bu baax a baax bettal gi dama xanaa dañ koy tuub bu baax a baax a baax ñu ngi leen di siyaar bu baax di jiital si nuyoo bi ak siyaar bi suñu taxaw Basiru di ko ñaanal mu yàgg fi la tëgër di ko ñaanal xale borom Daaru Muxti Sëñ Amadu Basir di siyaar waa Xidmatul Xadim ñëpp mu jëlee nuyoo bi ak siyaar bi. macha allah sin bi mi ngi nuyoo waaye danañ ko may temps bu bari pour mu nuyoo comme niñ leen ko waxee woon seen émission tey la xidma dellusiwaat na waaye bi mu dellusee dañoo xool jàmbaar joo xam ne si ni kenn du nattaable liggéeyam ci daayira Xidmatul Xadim ñu ne nag bu ñuy reprendre ci moom la ñuy reprendre kon du ko defee dañu koy bàyyi mu préparé wu ñu xool naka la Serigne Mame Thierno di demee xidma.
waaw moo ma teewoon mu mat di incha allah rabbi macha allah. macha allah kon émission bis bi ñu koy dalal ci émission bi ci la matal ab sasam ci kii Xidmatul Xaadim kon ñu ngi lancé wàllu appel ñëpp képp koo xam ne ñu ngi koy waaye dalal rek bu dikkee def ni kii def. bi nga jógee teg foo jëm. waaw social yi dem sëñ Mbaye Baye Fall moom la ñu fas yéene jox seen social ndax mënut a ñàkk si liggéey bi. social bi ñaata la. 2400 waaye nag boo asak ojuma loo am rek joxe tey fi jox naa ko téeméer tàmbaloo naa li ko jiitu xëy na la si des du bëreeti. tey ma war laa gis caméra yi benn sànq dama defal lii sax xawal toogal ni nga toogee boo ko sax moo am encourage. waaw am na Mbaye Seck tey la 3 dafa Mbaye Seck commission sociale dama ci am ko mën a dem émission alxames nee ma fi teg rek di moom seen émission yi am solo yi daal caméra yi gën a xorom kon Mbaye alxames bëgg a waajal ba jox na la dugal na la ko dégg nga fan la jar dugal na la jant bi ñeenti nit lay doon ñeenti nit lay doon 24 la de suñuy soxna 24 la
liggéey bi door si ndimbalu sëriñ bi comme ni ko waxee léegi ndax sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne yàlla dogal na liggéey bi si loxoom la jaar yàlla dogal na man ak moom ñoo bokkoon fu ñu daan yeewoo mooy Gédé ma daan jàngal kër sëñ sa deex man ma doon commerçant boo xam ne bitigu koñ laa yoroon bi yàlla defee sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne ndax kuréelu Nooru Daarayni lañ yoroon sax li ko jiitu ndax kuréelu Nooru Daarayni boo xam ne sa laa bokkoon kuréelu Nooru Daarayni boobu nag kër sëñ Abdou Lahad Ndiaye lañ ko fa ko doon defee kër sëñ sa deex bi kuréel bi dox Nooru Daarayni bi dox ay at dox ay weer sëñ Abdou Lahad xalaat ci liggéey bi moog sëñ Ousmane Diop ne ñëw si jumaa ji bi genn màggal wala jaar fi jàll rek gis jumaa ji ni mel si melekaan xaw a jéggi day seen xalaat ne lii war na noo taxaw ngir jële ko si bërëb bi ndax yëg googu ñu si amoon moog sëñ Ousmane si xalaat googu si guddi googu ñoom ni wax nañ ne fi leen fanaan guddi googu mën naa la wax kon fa laa gën mën na ma la wax kon si bi liggéey bi door guddi googu wax na mën na maa wax ne guddi googu laa woote gun xidma kon daal bu ñu jéggee bu baax ci kàddu mooy si Abdou Lahad Ndiaye sëriñ Abdou Lahad Ndiaye moom moo la boole ci liggéey bi. moom boole si liggéey bi boole gi ni mu si amee nag mooy comme ni ma la wax bi ñu ko dooree si njëlbeen ñoom bi ñu xalaatee ne liggéey bi war na ko xaw a yaatu si guddi gi ñu ko xalaatee ban xëyee suba wala bisee sa topp la ñëw ba sama kër bi ñu ñëwee fekk sama jëriñ sëñ Xaadim mi nga xam ne yàlla dogal na ku daan xam maam Thierno rek da nga xam Xaadim Fall si wet gi mu ñëw fekk ñu sama kër bi ñu ñëwee ñu jàll ma tëj sama bitik ñu jàll sama saal ñu nuyoonte saafante mu ne ginnaaw bi loolu jàllee nag daa am liggéey boo xalaatoon nañ ko si jumaa ji bëggoon koo liggéey sëriñ bi te guddi lañ ko bëgg a def bi ñu si tuddee guddi nag boobu la mbir mi xaw a jafe ànd ak ndax liggéey guddi loo xamul dana la xaw a kawee waaw ba mu demee nag bi ñu waxee loolu ba dem nañu ngeen xalaat ci bi ñu demee nag la laa wax suñu xaar na ko liggéey guddi moom suñu xaar sax mën na ma maam Thierno est-ce que léegi du liggéey daanu kat rek liggéey guddi moom war a xëy suba liggéey loolu na ko nit ma ne ma ne ko nan liggéey Sëñ Tuubaa xëy na day sëñ bi moo ñu bëgg boole si boppam rek si leen waxee noonu ne kon bu ëjjum arab bi bii di ñëw leen koy door fekk kuréel daara bi ñu daan def tamit guddi àllarba leen ko guddi alxames leen ko def mooy àllarba bu ñu demee durus bu nappee waxtaan fa la liggéey bi jaar daal si gàttal. est-ce que mais ci biir liggéey bi ngeen ci duggee ci commencement bi mën nañoo wax ne dina métti est-ce que mën nga ñoo wax ndorteelu xidmatul xaddim ginnaaw bi ngeen dooree commencé ko ci guddi ci nànk-nànk ak yan matuwaay ngeen ko doon defee. suñu xaar loolu moom wax si danaa ko man nag yàlla defal na tawfeex mu bokk si ñi nga xam ne bu ma bokk si juróom membre yi njiit si déere bi yaakaar naa fukkeel bi wala fukkeel bi nangam boobu laa bokk si liggéey bi nga xam ne kon boobu kon bi liggéey bi sos daanaka sama kanam la sos ba nii may wax yow liggéey bi nag boobu comme ni ma koy waxoon wax na ne liggéey guddi la te booy ñëw da ngay dox ba da ngay gis ngeen fa jóge ak fii ni mu xawee distance te booba matuwaay amagut woon nga xam ne dañ daan jóge foofu di dox guddi ba mu doog a door sax ata bu mag lan daan luyee ñun waa kuréel daan ndax sib kuréel la sosoo ñu daan luyee ata boo xam ne guddi lañ koy luyee bu ñu ko luyee ñi nga xam ne bokk si kuréel bi ñoo ci bu ko defee ñu waajal foofu wut fa ay glace nga xam daan jaayante ay mbuus glace yoo xam ne si maa ko daan fàggu bu ko defee bu ñëwee si leen daan naan booba nag lu toll fukki nit nang dañooy teew te mooy kuréel Nooru Daarayni booba ci kaw loolu bu ñëwee bés liggéey bi na nga xam ne liggéey bi moom da lay wóor na le lii lu sëñ bi liggéey lu la ndax tali bii ngeen gis nii bu njëkk si jamono doo ko tëg bët maanaam xeeti mbalit rek nga daan gis si kaw xeeti suuf xeeti ay pati boissons yi xam dañ koy naan ñooy tafu si kaw ba xam doo gis tali bi carton yi xam loolu bu yàggee day suulu ba nga xam ne day am carte day effort ndax mbalit ma suulu day dëgër nga xam ne bu ñu ko daan liggéey boo tàmbali bu ñu ko simu talaag yi nga xam ne fa lañu door a liggéey bi wala ñu egg si fii may toog di wax ak yéen liggéey bi day mat te ñu ngi tàmbalee boobu ñu ngi tàmbalee ay minuit wala 22 heures te daan dem ba julli soo ba noppi te duñ toll fii si jumaa ji. est-ce que mu doon liggéey bu am solo Serigne Mame Thierno Mbodj mën nañoo wax ne bokk ci cadre yi nga xam ne si nii fekke nañ lu bari ci biir xidmatul xaddim ci biir loolu nag du ñàkk am na liggéey yoo xam ne si nii dénk nañ la ko fa est-ce que mën nañoo xam poste yi nga xam ne si nii jot nga koo yor ci biir daayira bi commencé ak tey. ginnaaw bi liggéey bi doxee tuuti tamit si kaw noonu ñu ko sosee si kuréel Nooru Daarayni bi ñu ko sosee ñun ñoo daan ñëw daan jógee Gédé loolu rek moo fa daan teew si mbooloo xam léegi liggéey bi dem ba daj si Tuubaa gépp xam nga Gédé rek la daan jógee ñooñu rek ñooy di gaari si naat ñëw bale mooy diggante bi ma la wax diggante bu temps bi ñu fay def na ngir jafe ak bale bi ndax booba jumtukaay bi ñu amoon jamono yoobu amuñu ko woon ndax boobu jumtukaay ngeen amoon mooy bu ñu ñëwee carton lañu wala ñu bant yu dëgër di xoos ndax boobu bale sax boo amoon bale sax amoo matuwaay bale maanaam peel ngay am lu dëgër loo xam ne si ngay xam diggante bi ngay def rek daanaka da nga fa def fukki minute ak juróom doog faa jël doo ko kii si kaw noonu nag bi liggéey bi doxee tuuti ñu dox tuuti daana lii nag mënut a ñàkk ñu teg ko si ay sarto comme ni yoonu murit baaxoo si guddi gi ko xalaatee yaakaar na ñu ngi ko xalaatee ko Sëñ Mbàkke Madina si fi groupe bi nekk yaakaar na foofu leen toogoon fi leen dajalee mbooloo ma ne leen liggéey bi nag war nañ si def ay xalaat xool ba xam nañ ko mën a
wutee jëwrin si kaw noonu si jotaay bi ñu koy waxee suñu xel dem si sët suñu son bi nga xam ne mu ngi woon si jotaay bi ñu sëñ Abdou Lahad seen ko waxee ne yow lañ bëgg fal jëwrin mu nangul ñu ko si jotaay ba waaye ginnaaw bi nag da ko jox sëñ Makhtar Sarr mi nga xam ne yàlla dogal na moo njëkk a jiite liggéey bi ndax bi ñu ko jox sët suñu son bu maanaam jotam mayu ko tamit xam naa tamit ñi mu tuwoon aw mbooloo 100% te mu amoon na pas di liggéey si mu ne ko nan ko jox si Makhtar Sarr te xam day mel loolu moo dëppee ak ndëmbalu tawfeex sëriñ bi ndax Makhtar Sarr yoroon na ko yoroon waxaan ne yaakaar naa fi liggéey bi àgg ginnaaw yàlla moo ko fa yeggale. yow yan poste nga fi am boobaak léegi ci yi nga mën a fàttaliku. poste bi ñu si njëkk yor nag mooy comme li ma wax suñu jëwriñ sama jëwriñ suñu Xaadim Fall day fekk lu mu ko daan fal rek man la ñuy fal la si wet ga bi ñu ko falee kay hadiya bi yaakaar naa bokk ñu ko yor waaw moom man lañ toftaloon si moom bu ko defee lu mu bind bu ma xëyee remplir ko ginnaaw bi yor naa fi communication xidma bi mooy communication bii di am tey bu njëkk yoroon naa ko ñu mu defoon nag ay liste lañ ko yor defoon mooy jëmi tur de ñu bokk si déedéet bépp seen numéro lañ yoroon def ko ay kayit yoo xam ne ñetti kayit la tolloon benn bi xabaat naa jëwriñ ñu ko joxoon waaye am na yor naa si liste boobu tamit programme boobu daan communication xidma yor naa ko waxtu yu bëree ginnaaw bi nag bi sëñ Moxtaar wàccee ñun sëñ Abdou Lahad Ndiaye sëñ Abdou Lahad indiwaat ay xalaat changé waa liggéey bi si bëri si la changé ne maam Thierno kon yow war ngaa war a mën a yor njiitu poste ndax yàgg nga si liggéey bi ñu jox ma culture ba nii may waxee si culture bi laay jox yaakaar naa war na tudd juróom-benn at. macha allah ci tënk bu leer boobu nga xam ne si nii yëkkati nga ko si maam Thierno est-ce que mën nañoo xam commission bii nga yor muy commission culturelle lan mooy liggéeyam ci biir daayira bi. culturelle nag moom muy am solo loo xam ne mënut a ñàkk si liggéey si Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp ndax culture. baat bi moo tekki si tubaab culture waaye buñ ko dee wax si waxin olof mooy kuréel bi ñu jiite ñun day jàngale mboolem xeeti xam-xam yi nga xam ne ñu ngi koy jàngal si biir liggéey bi ak xeeti xam-xam yi nga xam ne loo xaal si xeeti xam-xam waa culture ñoom ñoo la koy jàngal teg la si yoon bu dee nii jox nag si daayira Xidmatul Xadim seen liggéey gën a fesi si réunion générale yi nga xam ne ñu ngi koy amal sa 15 jours yu ne bu defee jëwriñu culture yi mooy tànn si membre yi kan moo war a aaye daayira ne daan ko yóbbu kër Sëñ Abdou Khadir moo ay alxames bii di ñëw bu ko defee waa ujuma bii di ñëw bu ko defee waa communication jàllale kii war a aaye bu ñu demee ba àgg fa waa culture nag moom boo gisee xasida yi nga xam ne ñu ngi koy séddale si biir liggéey bi ñoom ñoo koy taxawoo waxtaan wi ñu njëkk am si réunion yi tamit ñoom ñooy wut ku leen defee waxtaan wi ñu càmbar thème bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee jox ko benn jëwri si biir liggéey bi bu ko defee moom mu waxtaan soññee ñooy waxtaan wàllu diine gi ñooy waxtaan si sëriñ bi ñooy waxtaan yu bëri si biir liggéey bi wala ko ñoom ñooy yor alxuraan karim bi nga xam ne ñu ngi koy jàngal sëriñ bi ñooy yor xasida yi di ko def ay lim nag yoo xam ne ko takk ba année bi ñëw ñu leeral ko moom ngeen koy gis si sac bu assemblée générale ñëwee moom la ñuy leeral. macha allah kon daal duñ ko déggee commission culturelle maanaam dafa mel ne benn genre éducation boo xam ne da koy def ci daayira bi mu doon liggéey bu am solo ñu fàttali ci seen émission tey la xidma tey ñoo ngi dalal ki nga xam ne si nii moom mooy Serigne Mame Thierno Mbodj dégg ngeen lim fi expliqué maanaam képp koo xam ne si nii xamutoon daayira Xidmatul Xadim bu dégloo sa kàddu yi dina ci xam lu bëree kon Serigne Mame Thierno Mbodj bu dee am na lenn rek loo xam ne si nii bëggoon nañ la koo laaj te fàtte ko te nga jàpp ko rek du ko defee rek nga baaxee ñu ko ñu tëjaaleel ko foofu jotaay bi. liñ siy dolli waat ma koy soñ sama bopp man mi nga xam ne man yaakaar naa soññee bi si Maam Thierno laa koy tàmbalee yemale si Maam Thierno ndax yaakaar naa kuy soññ sa bopp da ko ëpp solo si mbir mu mën di doon ndax yow si ñuy bopp boo soññi koo rek yaakaar naa ñeneen bu la gisee rek daan mën a soññeeku di Sëñ Tuubaa naan murit bi nga xam ne bëgg naa mel noona mooy murit bi nga xam ne ku gis rek soññeeku sëriñ bi kon yaakaar naa kuy soññ sa bopp nga war a njëkk jiital sa bopp si soññee bi wala képp ku la gis xam ne kii ku ma toroy la te mooy li jiitu mooy makaarimul axlaaq nga defar si jikko joo xam ne ku la gis rek dana fas yéene mel ni yow loolu moo jiitu si soññe gi may soññ sama bopp te mooy nga defar si jikko ba yor jikkoy taalibe yooyu jikkoy makaarimul axlaaq te loolu moo ëpp si am murit dafa yor jikko ju rafet jikko ju dëggu goo xam ne da koy jëmale si sëriñ bi bu dee liggéey bii di liggéey Xidmatul Xadim nag ginnaaw bi ñu ko sëriñ bi boole ñun ñëpp ñu bokk ko ñoo xam ne du liggéey kenn nit du liggéey ñaar nit liggéey mbooloo la ndax lu tax lu nga xamal liggéey mbooloo la ne yàlla liggéey ba muy doog a door si tàmbali gi daan am juróom-ñeenti waxtu yoo xam ne duñ bale lu toll 50 mètres te fukki nit dina am bi ñu demee ba mbooloo mi ñëw ci ñu wax na liggéey bi léegi ñu ngi koy tàmbali si ñaari waxtu mu ñetti si waxtu bu doon ña ko fekk woon te daw ñu ko dinaan loolu mënut a nekk dafi ne sëñ bi def na tawfeex bu ñu tàmbalee liggéey bi 22 heures gën ngaa ne balaa 1 heure 2 heures liggéey bi ak bu njëkk ñu ne daan tàmbale 22 heures ba 8 heures suba liggéey bi da àgg nga xam ne kon liggéey Sëñ Tuubaa buy dëgg rek moo wér kon bu ko defee mboolem ko si bokk ak foo mën a jógee nga jël liggéey Xidmatul Xadim doxale ko si diggante Sëñ Tuubaa
ndax bu ma nee nañ jël ko jox la ko si gën Sëriñ Tuubaa am murid mënut a yàq liggéeyal sëriñ bi te mooy farata si murid bu ne rawat na bërëb bu màgg bi bërëb bu sell bi nga xam ne waxoon na ne moom la gën a taamu si ay bërëbam yàlla na tooñu ko ñu ñëw di fi liggéey sëriñ bi mboolem ko si bokk rek war nga amaat dolliwaat pas-pas wala nga dolliwaat pastéef bu dee yaa ngi si dëkk bi loo mën di jàpp guddi ëjjuma ñëw nga dag ko ñëw teew si liggéey bi te xam ne liggéey bi mu ne su koo yokk mënoo koo yokk mënoo ko wàññi waaye da ngay ñëw participer ngir ñu xam ne yow yaa ngi si biir liggéey bi waaye yow mi toog ak yow mi ñëw rek la liggéey bi yemale ndax liggéey bi fii toll na foo xam ne moom soxlaatul kenn liggéey yow yaa soxla liggéey bi soxlaatul kenn bu njëkk ni nga daan gisee am membre bu manqué nga woo ko téléphone na ko ñëw si liggéey bi loolu moom fi toll nii xidma paas na ko léegi yaay xantuwoo fexe ba ñëw ba fas yéene barke ndax diggante bi ngay ñëwee ngóor goo mën di indi li ngay bale dama 2 temps te 2 temps yooyu yaakaar naa boo dee xool ab 30 minutes nga say bale wala ab 1 heure de temps nga xam ne kon liggéey bi daal fi doon yow yaa soxla liggéey bi moom fi doon yàlla sëñ bi yóbbu na ko fa kawe foo xam ne yaakaar naa ko nekk mu ko xantewoo kon ku si bokk bu dee yaa ngi si réew mi bu dee yaa ngi si dëkk bi ngay guddi ëjjuma gu nekk ngay teewe liggéey bi nga jëmmi sëriñ bi bu dee da ngaa génn boo mën a di ñëw xam na ne liggéey bi toujours ñuy soxla ndimbal yoo xaay ne mooy jëmal liggéey bi si kanam te mooy poubelle yu rafet yi ngeen gis ak bëreet yi nga xam ne ak bale yi nga xam ne toujours ñu ngi koy soxla chaque weer bu nekk da nga ko war a yeesee kon ki nga xam ne génn noonu na te bokk si liggéey bi loolu war na koy xalaat heure bu tollee alxames bu jot mu fexe ba yónnee loo xaay ne bu dee mën na loo xaay mën naa jënd fukki bale mu def ko ngir jëmi sëriñ bi bu dee ki nekk si dëkk bi toujours mu mën a dagg yi téyam di ñëw Xidmatul Xaadim loolu daal laa gis ci soññe bi nga xam ne moo gën a gàtt. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay topp chaîne bii di Khidma TV gis ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne si nii sëriñ Maam Thierno Mbodj yëkkati na ko di jëwriñ joo xam ne si nii mi ngi ci biir daayira Xidmatul Xaadim bokk ci membre fondateur yi nga xam ne si nii ñoom ñoo samp liggéey bu am solo bii di daayira Xidmatul Xaadim comme dañuy wàccee foofu suñu kàddu ci émission bu mag bi nga xam ne si nii moom mooy Tey la Xidma waaye nag di gërëm ñi nga xam ne si nii ñoom ñoo nekkoon ci ginnaaw di coordonné yu mel noonu ku ci mel ne ak ki nga xam ne mooy Mourtala Gueye ci coordination bi ak Baye Djili Kanji bi nga xam ne moo nekkoon ci cadrage bi. mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bi ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.